Massar a ngi noonu ndeysaan Ama xaar ko ndeysaan mu caagi noonu bu Kër Massar jàpp Malika waaw waaw open press Ama bu Malika ja c'est un grand champion Ama bu Malika ngi noonu daa dégg waaw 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 Ama bu Malika ngi noonu ndeysaan borom Malika borom Kër Massar Malika ndeysaan doomu Malika la doomu Kër Massar la Ama bu Malika open press
l'espoir la ci wàllu lamb ndeysaan di waajal combat léegi Wouthia dama bëgg nga ñëw ba pare Ama doo koy feccat waaw Ama ngi dem de daa dégg daa mën a fecc waaw Jaxaay ngi noonu ci lumière bi waaw Garko ngi noonu Garko bu Malika
Raas a ngi noonu Raas bu Kër Massar école de lutte Boy Seye Raas Jànkalaar a ngi noonu ndeysaan Jànkalaar bu Malika Kër Massar moo daa dégg te mën a fecc daa dégg te mën a fecc Jànkalaar c'est un grand champion ginnaaw bañ sant yàlla ci seen bi sant suñu ñaari waajur sant fii ñu leen ñu Areeral Kër Massar bu di sant képp koo xam ne teew na fi rek ñu ngi lay sant looloo ñëw Ama Dieng bi léegi ñu dégg. waaw jëlal kii fii waay Ama Dieng bi léegi ñu dégg. le jeudi 9 mai 2024 à l'arène nationale Ama ñëpp nee nañu da ngaa gëstu may essence. sa adversaire potentiel mais dama lay xamal benn affaire yaa ngi bëri bu nakaree bëri mën a bëri ñu ne entraînement te da ngaa gëstu may ko sens lu war a gëstu. waaw di des sax dinaa ko léegi lamb comme ni baaxoo rek boo nekkee dinaa bi comme borom bu ñu yokk day delloo ko bu demee 4 yoo xam ne delloo ko loolu dañu bëri ñu ñaar sa adversaire moo war a mën a jiitu góor mais du sa adversaire mais mu koy bëre de. waaw ñoom de incha allah. booy yu géej waaye booy yu sens booy yu askan ma xam ko ci ñeme entraînement ma xam ko ci mën a fecc ma xam ko ci gëm bopp attention dafa ñëw pour jël si même moom Ama est-ce que jour si wax rek ko mënee wax te mu ne wax waa du ciblé mu ne la kaa ñu bëre looy def kaa ñu bëri ñu bëri rek am nga bëre bu ko def booy yu géej waaye bi daal am nga bëre bu ko daan laal boy do la yéen loolu nekk koy daane boy jëlal li yow waa du ciblé nag mu ne la kaa ñu xeex waa du ciblé mu ne la kaa ñu raag looy def génn waaw Ama Malika dina commencé am benn réputation ci làmb gars yi nee nañu boo ñu dégg làmb ji Ama da leen a freiné on sait tous que ne mënu fa wér comme dafa 5 combats 5 victoires te mënu ko mënu génnal yaa këpp yóbbaanam jaadu biir bi nekk ci làmb bi exceptionnel nga këpp yóbbaanam est-ce que fi nga jaar nag booy yooyu Areeral nan nga waajalee combat bi est-ce que instant bi est-ce que xel dal na physiquement techniquement mystiquement est-ce que Ama Malika instant bi sentir na ni bare waaw lamb moom xam nga lamb ko jëlee yaakaar naa boo paree wala doo pare. 3 jours moo ci des. waaw kon bu bëri moo ci des parce que dañuy noppal rek. da lay noppal. dañuy noppal waaw. kon yow da nga noppal. Ama confiance bi fu mu jógee lan moo tax Ama Malika gëm na ni ku taxaw ci kanamam moo la mën confiance bi fu mu jël. mooy loolu laa mel ne moom laay doxee tamit sama liggéey si biir moom laay doxee. à chaque fois bu ñu dee ci ñoom noonu ngay doxee. kuy diriger. ah loolu moom dañ bàyyi ma tuuti si néew bi rek. est-ce que ñëpp nga diriger fils de góor. non dañ bàyyi wala mel. Ama nag yow xam nga man fils de góor man dama ko xam man maa ko yar. booy bi dafa manqué sama kanam xale bi dafa gëm boppam ba mu jóg ci lukaay maa ngi koy gis. fils de góor dafa gëm ne lamb bi da cee am jëm te jëm bopp amul lu war a mun a koy xañ. attention fils de góor. loolu mooy yoon nag te fils de góor da ngaa jàpp ne ci am jëm te moom ñëpp baax. léegi disons mooy li leen fii boobu maanaam victoire fils de góor fan la leen mën a yóbbu ci làmb. ma yóbbu rek.
lu feeñ yaakaar naa ku daan dem loolu ñu wax mais pour compétir kon ama su ma la déggee wax ji mooy sa diggante ñàkk sa adversaire waral combat bi taxaw mais du moom moo nekkoon sa potentiel adversaire. waaw loolu moom ku nekk ci lamb xam nga ku nekk ci lamb am na ñàkk adversaire moo boole mooy ko. waaw mais Ndiaga Ama Malika dafa am lu nekk en tout dafa mën a bëri. champion la dafa am cër ci lamb mais Ama Malika léegi du mobiliser quoi léegi bu ñu jënd Malika benn talando lay jënd xaw ma genre yooyu mooy yéen mën ngeen mobiliser bu tax doon mobiliser mobilisation Ama Malika fu mu jaar instant bi. gaa yaa ngi fi de. loolu moom xam nga wax nañu ci waxaat. pourtant Malika bokkul lamb la. waaw mais Malika dañoo toog di seetaan kenn. waaw noonu lañ koy dundee am problème dañ toog rek. est-ce que am un espoir comme Ama Malika seetaan est-ce que wóor est-ce que un garçon comme Ama Malika. non combat bi mën na téye lamb ñu toog di ko seetaan est-ce que loolu wóor na est-ce que loolu wóor na. loolu dina mobiliser combat bi lépp waxtaan la rek. soxla wuñ ñu jàppale. yaa ngi dégg ndax tey jii bu ñu jàppale ñun su ñu jàppale ñoom dem lamb jëm. dañ jëndal xaay bi rek. voilà mais bu ñu jàppale woon tamit dañuy demee suñu boor rek ñun suñu ñu def. waaw léegi man maay lancé appel maay lancé appel jàkkaarloo ak caméra yi les autorités de Malika Kër Massar Boum Yeumbeul Benn Baraak ils seront des meilleurs de sa génération dafa bokk ci ñu mën ci ay moromam boo leen ci jàppee da ngeen cee war a jàpp boo leen ci jàpp da ngeen cee war a jàpp kon jàpp leen ci bloc ticket yi jàpp leen ci car yi jàpp leen ci mobilisation bi jàpp leen ci regroupement bi bu duggee arène nationale nga xam ne doomu Malika ñëw na doomu Kër Massar Boum Yeumbeul seen doom ñëw na boo leen ci jàppee da ngeen cee war a jàpp leen ci yéen sax loolu mooy sa question. non mobilisation bi pour man mi ngi fi. waaw jàppale ci côté ticket yi ci côté car yi moom moo fi des ndax mbër li muy fayee ku bariwul boo ci bëggee jënd ay car doo dese dara loolu rek moo fi def parce que boo xoolee open press li fi nekk ci ay nit xaj ñu si 5 car. non mobilisation bi xam fa laay waxee man dama koy toog mais xam fa laay waxee maanaam suuf si buy dem la mu yóbbu lamb ja li fi des mooy ëpp fukki yoon te booy léegi mën a yóbbu mooy bloc ticket yi taxaw maanaam autorité yi am ñu taxaw volontaire 5 bloc ticket yaa may dégg ñuy gaale 10 car su ma bu duggee arène nationale nga xam ne doomu Malika ñëw na mais bés bu demee arène nationale boo fi ñëwee li fi des moo ëpp fukki yoon lay dem arène nationale moo tax ma ne la mobilisation bi demeetul noonu booy dañuy taxaw bëgg a dem mais yenn booy ticket yaa may dégg dana xaw a jafe loolu nag les autorités ñoo ci mën a teg loxo bu ñu xaar ba mbir mi sotti ñu bëgg koo aakimu parce que bu nekkee ci yoon moom nga koy teg loxo dafay waxe loolu ñu continuer si waaw buñ boole woon xale yi ñu doon benn ah nga gis sa morom nga yéene ko jàmm nga sa bopp nga yéene ko ah Malika ñu lay jàngal nag. arrière. ñu daal di des ci lamb bi ko doon tuddee na Malika war na mën a am champion comme ay ñoom Balla Gaye ñoom Modou Lô comme bàyyi ko rek yeneen ñu nañ ko bokk mais tey jii comme ni koy wax rek Malika. les autorités de Malika lan ngeen di wax woo leen pour ñu ñëw jàpp ci combat bi buñ ci jàppee dañ cee war a jàpp buñ ci jàppul dañ cee war a jàpp woo leen. waaw autorité yi comme li may wax rek man du ma ci woo kenn autorité yi du ma ci woo kenn man daal damay woo képp koo xam ne sama nit la yàgg na ma jàppale ci làmb nga ñëw mais woowu ma benn autorité woowu ma benn maire woowu ma benn kenn yaa ngi dégg di woo ñoo xam ne yàgg nañ ma jàppale sama combat. samay am di jàmm ñoo xam duñ autorité duñ dara ñoom ñoo yëgal seen doole bopp di si jàpp. xam nga tey ji làmb dafa doon loo xam ne bu doon ñun kese la amul problème ñun fu góor di dugg dañ fay dugg fu góor di dem dañ fay dem mais làmb dafa laaj tey nga dëkk gox boo xam ne tey dañoo yéenante jàmm mooy nga xewle ñu mel ne ñoom seen deret moo xewle yaa ngi dégg man loolu xam nga loolu laa doon wax quoi mais tey li ma gis nii cooju yàlla baax na. yàlla sutura waaw yàlla baax lan ngay tëjee ñu waajal le jeudi 9 mai yow yaa wax nag yow booy VAR dafa xew nee nga le jeudi guddi gi waa Malika ñooy sibile yow yaa wax loolu. waaw loolu moom force la incha allah loolu moom force la waaw force la. waaw kon li booy naan match bi en différé la kon du en direct. loolu moom force la. force la waaw loolu force la incha allah fii la rek.
le jeudi 9 mai direction arène nationale Fils de Gora face à Ama Malika lan ngay tëjee. waaw loolu di sant rek di sant ñëpp képp koo xam ne mu may jàppale sama làmb xam nga bu dul làmb tamit di sant ñëpp waaw ñëpp képp koo xam ne yow jàppale nga ma rek maa ngi lay sant maa ngi lay gërëm waaw di sant tamit fii ñëpp di sant maire yi paa yi si koñ bi xam nga di jégalu tamit si dérangement bi xam nga surtout waaw comme nu mu demee nii lamb daa bëri bruit waaw daa bëri bruit xam nga ay xale lañ waaw loolu la tax mu demee nii waaw waaw di leen sant ñoom ñëpp waaw di sant sama yaay Maguette sonn na ci affaire yi trop waaw di ko sant ma amoon 10 yu mel ni ñoom voilà waaw ma amoon 10 ñu mel ne ñoom instant yi maa ñu ngi may dégg feneen waaw di lancer waat appel tamit comme li may wax rek paa bi wala maire bi demoo sax sa doom dina yuuxu dina kontaan voilà kon ñun bu ñuy jóg voilà même bu ñuy jóg ah ñu jàppale booy am ticket dem stade jàppale leen si kaar ñu dem ñun bu doon ñun la rek comme leen wax rek amul problème dañuy jël oto bu ndaw dem wàcc stade duma ko daan ko ñëwaat voilà mais pour tey bu ñu waxee jàppale comme mooy booy ñu dem stade ah da ngay gis booy yi dem ba buntu stade duñu mën a dugg ndax amuñu jàppale amuñu ticket boo xam ne mën nañ dugg xam nga ku dem ba bëggu buntu stade bëgg naa dem ku dem ba foofu toog ñu xaar ñu ba ñu bëree pare nga doog a ñibbisi moo tax li nga doon wax sànq noonu la demee quoi ñun suñu làmb ñun tàmm nañ ko maa ngi sama 13 combats yaa ngi dégg di sant Sayer maa ngi koy sant bu baax a baax Demba maa ngi koy sant Demba maa ngi koy sant bu baax waaw grand Ibra Ndiaye borom grand Ibra Ndiaye maa ngi koy sant bu baax a baax waaw sama tonton Moustapha tonton Khady Pouy waaw tant Khady Diop waa Yaraax ñoom ñëpp ñoom décce xam nga ñoom ñëpp di moo woo sama mbokk yëpp di sant sama papa bu baax a baax waaw di ko sant bu baax a baax waaw ndax xam nga làmb dafa metti waaw comme lii da ngay découragé sax xam nga dañ lay encouragé waat affaire yi nii waaw kon gars yi loolu message boo ma leen lancé nañ ko def seen bopp nañ ko def seen bopp Ama bu waree dem stade fii da ngaa war a dem par force ndax tey dëkkandoowam nga sa kër bu doon tàkk moom ngay njëkk a gis tey boo àndaloon moom balaa ngay dee mu dee voilà kon nit ah balaa ngay xam say nit rek nga toll si bii nii voilà mais nit nag kenn du ko xamee si nuyu. mai 2024 à l'arène nationale Ama Malika face à Fils de Gora sama gars yi bu leen ko kenn nettali jaa ngeen jëf.